lu ngeen bon le na ngeen ko jël xëpp ko ba ñu tàmbalee dox ci doxin woo wële daanañu fanaan ci seeni kër salte yi ñu dajale yépp muy dugub ja ñuy tuur ndox ma ñuy tuur yépp dañ koy dajale di ko xëpp si fi nga xam ne fi la ko tedd gi nekk ci genn taatu mango loola sax nañ ca diir bu yàgg ba lennat ci màggat ñi daanañu def bu ñu fanaanee ci seen bopp ba fajar jot dañuy sukkootu yor seenu yat bu ñu ñëwee logu pon ba ñu logoon dañ koy tufli ci seen loxo ñëw bomb ko ci ay yéreem waaye Sëriñ Tuubaa nee na loolu mësuma naqari ndax xam naa ne suñu borom lay liggéeyal ak yonente bi alayhi salaatu wasalaam ci biir loolu nag nee na léeg-léeg géej gi day daal di jékki-jékki ne bërét sànni aw duusam nee na ma daal di koy joxar bi ne ko aya bahru wahid la tusallis fa rabbuna taala ani taslisi akrim bihi rabba fa kun fatrabin musbidan min muxaafatin min allahi washhad annani abduhu sarra nee na bu géej gi duusoo dama naa ko yow day li xew umpale woo ko waaye maa ngi lay dénk ne na nga wéetal yàlla bu ko wutal moroom maa ngi lay dénk ne duus gi ngay duus ak lii ngay def na nga ko def ngir ragal yàlla te na nga maa ngi lay seedaloo ne itam man jaamu yàlla laa boo xam ne ab soppeem laa ba loola bari ba doy waar nag ca la waxe woon ne baayaatuhu fil bahri taxta shajara wal bahru musbidun wa hawli fajara nee na maa ngi jaayanteeg moom day ci géej gi ci taatu màngo gi géej gaa ngi duusu li ma wër lépp sobe la li ma wër lépp musiba la ay kàccar képp ñoo ma wër waaye bi mu dellu see fi ci njaareem nag ci ni ñu leen ko nettalee ci ñi ma jiitu ba ñu dem ba ci atam yu mujj la toog fii ci taatu garab gii daal di wax ne maa waxoon ne baayaxatuhu fil bahri waaye tey jii maa waxaat ne baayaxatuhu fil barri baayaxatuhu fil barri taxta shajara wal barru tayyibun wa hawli barara baayaxatuhu fil barri taxta shajara wal barru tayyibun wa hawli barara Sëriñ Tuubaa ne maa waxaat tey jii ne jaayante waat na maa moom ci taatu garab gii wecc garab gu njëkk gu doy waar ga ci jéeri ji ci alboqaatul mubaarak wal baru tayyibun jaww jaa ngi ni set wecc benn xeetu sobe amu ci dara lu bon nekku fi waa xawli barara ñi nekk ci sama wet ñëpp ñu baax lañu ay abraar képp ñoo ma wër kon may wax ne garab gii mooy garab gi nga xam ne moo xamle lan mooy alboqaatul mubaarak waaye mooy garab gi nga xam ne ci la ko tedd gi Cheikh Ahmadul Xadim doon tàggatoo ñi mu nekkaloon te xamuñu woon ne mi ngi tàggatoo lii nga xam ne moo ko wër itam nag li taxoon mu nekk fi damay wax ne sëriñ bi dafay jàngale yàlla di jàngale yërmande di ko def ci mbindeef yi ba di ko def ci garab yi dafa waxoon ne yoon wii deesu ci loru deesu ci lore ba ci lor luy lore loola taxoon benn bis la benn jaam ci jaami yàlla yi ñuy liggéey ci biir kër gi mu jël pont daaj ko ci garab gi wékk ci ay yéreem keroog bi ko tedd ki yégee dafa daal di wax ne ko def lee ñu ne ko diw mu ne nañ ko dindi ñu njëkkante ko dindi ko ba ñu ko dindee ba noppi mu daal di koy wax ne ko ndax lii nga def mbindeefu yàlla mii ku la ko defoon nii mu koy muñee da nga ko mën a muñee mu ne tekk dégg mu ne ko ni nga ko yégee képp la koy yégee amul benn wuute kelaw door a wooye benn taalibeem bu ñu wax Serigne Kala Sey Sadix ne ko nañ ko wëri la dara loola mooy lu njëkk lii ci la Mambay Sarr Sadix ba moom ba mu ko déggee ci la ko tàmbalee wodd ci suuf ba ca kaw ne garab bu sëñ Bamba fonke nii day Babacar xamu ci lu may di ko woddu di ko toppatoo ba ci atum raxula ji sax bañ ko woddee nit ñi dañ doon dindi loola tàggatoo ba itam ci laay daaneel li may wax te la Cheikh Ahmad Bamba dafa woote fii woo ñaari jëmm kenn ki mooy sëñ ma jëmb si la woowaat keneen ku ñu wax sëñ Omar Batoor ne leen ànd seen Abdou Samadia bi ñu ñëwee mu ne lañ leen yaatal ba ñu agsi bi ñu ñëwee mu jàkkaarloo ak ñoom leen ma ngeen a dool toog ci ginnaaw mag ñi waaye dama bëgg a wax ne garab gi ak ñaari gune yi sama borom dafa may xamal ne gàttatuma aw fan ndax ñaari gune yi maa leen yoroon maa yoroon seeni waajur ba dencal leen ba ñu am leen ñoom ñi te des na tuuti ñu mën a wut seeni waajur garab gi itam bi ñu ko jëmbatee ci sama loxo bi maa ko doon suuxat